sallallahu alayhi wa sallam dama koy partager ak sénégalais yi yaa ngi dégg xale yëpp am trace su diabète xale yëpp am suukar ndax boisson yi ngeen di naan gazeuse barki Alaaji Fàllu Mbàkke man bu ma mësaan toog sama biir day lemu loolu leer na leen dagg-dagg yi ngi fi sama femme yi bu ngeen ko gisee da daan lemu yaa ngi dégg xale yëpp dem nañu opéré ji ndax complexe man dama leen ne opéré wu ma bu dee xaalis bi ñuy opéré mi ngi ci man garam traveur woo na ma képp koo xam ne dangaa nekk di opéré woo nga ma téléphone ne ma Mame Ndiaye dañ lay opéré gratuitement dugal la bolok defal la kii nu mu tuddati yow dong ak sa kii bureau xaw ma nu ñu koy waxee sa fi ñuy opéré comme doo bokk ak kenn ñu defaral la sa taay ba mu jekk ba mu rafet dangaa nag kaw damay direct yaa ngi dégg ñu ne ma dangaa nage kaw ma ne leen man bañu ma ni dangaa nage kaw loolu ça me dérange pas yaa ngi dégg waaye damaa gëm sama bopp gëm sa bopp ci jaamu yàlla la bokk ndax gëm sa bopp mënta nijaay mi ngi may woo téléphone wuy abi man abi meer kuy abi Faye sama doom waa lu mu wax jox ma sama yaay jox ma sama abi loo wax bii baa waa danga yàlla tere laa ilaaha illallah dangay dem sotti suba bu ko waxati sax mu jëm yàlla tere teel ma nii bu ma ko waxati dafa tàng coupeel ma foofu ba pare waxal Fatou kii mu jox la sama néeg caabi bi ci kaw seize bi teg naa fa benn mbuus bu am xaalis nga woo nijaay jox ko mu defal ma ko ay euro bu ma ko joxaat demal indi demuñu waaw waxal ak ñoom waa xam nga fan ngay dem yow pour man Koungheul nga wax wala man maa déggul baax na Fatou mi ngi leen yónnee 50 000 pour man Koungheul la wax Koungheul dafa tàng waaw baax na maa ngi leen yónnee Koungheul dafa tàng yaa ngi dégg léegi ban bus laa koy jox man Fatou boo ubbee sama néeg am na benn mbuus bu mel ni moo fa teg bu am xaalis woo ko nga wax ko mu defal ma ko ay euro suba damay voyage dama am vol mais yàgguma 3 jours laay def damay dem Dubaï yaa ngi dégg léegi damaa bëgg ngeen déglu ma attentivement yaa ngi dégg ñu ñëpp a ma woo man damaa gëm sama bopp ma ne leen man du ma opéré parce que du ma complexe du ñu ko def nag ay complexe lañ parce que ku nekk ak li la gënal yaa ngi dégg ku ci nekk ndax xale yi dañoo ñi opéré su ma leen xool nii comme dëkkuma Sénégal parce que seen jekkaay mais man wér-gu-yaram moo ma gënal lu ma am yaa ngi dégg damaa tàggu sama papa ne ko papa mu ne ma ne ko dama bëgg a dem opéré ji yaa ngi dégg sama papa ne ma santuma la ko tey santuma la ko suba mu ne ma mu ne ma boo opéré duma la ko baal mu ne ma yow dangaa rafet man sama papa damay jay mu ne ma yow dangaa rafet boo soloo dafay rafet bul opéré bul dem di def naka sudul noonu toogal nga liggéey sa liggéey ndax boo opéré genn wàllu nit ngay doon te yow dangaa bëgg liggéey ndax yow doo nelaw guddi doo nelaw bëccëg demal nga gëm sa bopp nga dem liggéey ma dem Chine ku ne xam na ni booy wër lu baax bay dugg biir Chine booy wër lu baax bay dugg biir Chine ki ko juraat ma nga toog comme Sénégal nii mu mel nii chaque jour nit ñi di dee du ma ne Chine kenn du dee de waaye bariwul ndax yàlla dafa sàq dund sàq dee yaa ngi dégg mais ñi fay dee mais ñi fay dee diabète dinañ la génneel diabète wala ñu génneel la suukar xam nga lu tax parce que ñun ni ñuy utiliser suukar dafa metti man bu ma demee sama chinois bi dafa ma naan Mame Ndiaye man ko mu ne ma non suukar non te moonte ñoom ñooy defar suukar yi gazeuse yëpp fa lay jóge di ñëw donc yéen da ngeen di muus démb gis ngeen ma wax Ami Ndiaye waxu suukar bi léegi waxu suukar bi ñëpp ñu ngi koy challenge parce que damaa bàyyi gazeuse parce que boo demee fi ñuy opéré dégg naa gazeuse ak suukar moo ëpp lu ñuy génne ak graisse te loolu nit dong la mën a doon te man dama doon xool bu njëkk ba su ma doxee tuut damay appart ba pare damay fatt léegi fattatuma apparatuma parce que xam nga lu tax
damaa wàññi lu baree bari xam nga ni fii Sénégal boo feebaree boo demee hôpital dañ la naan wàññil suukar parce que suukar dafa bëri suñu yaram man Sprite fii laa ko naan teg damay jolu man boisson yi dama daan jolu yéen ñëpp yéen a may seetaan ku ma yàgg a seetaan xam nga ni dama daan jolu boisson ndax Ami Njaay nii li tax ma koy tere suukar man xam naa ci dara parce que dalay may yaram ba pare dalay may poids boo xam ni du tolloog sa at te ñun ay xale yu ndaw lañ yaa ngi dégg ba pare yaram rafetul de dafa am nag genre nit ñoo xam ne yàlla moo leen bindee ñu am yaram loolu kenn mënu ci dara dara mais du question jaay man am naa liggéey ndax li may xëy di jaay sama lait de corps yi barke Allah ji Fàllu Mbàkke amul benn jaaykatu diw buy compter caissière am may compter sama caissière may sëgg ndax man ba ma demee tukki 1 mois laa def bi ma ñëwee xaas bu weex tàll laa fi fekk yaa ngi dégg démb ba ma xëyee banque laa dem leer na Sénégalais yépp léegi nag li ma bëgg te di ko bëgg mooy xoolal jaabante bi daf may perturbé loo lan ngay def ci sama bureau bi lan la muy ngaan ni yaa ngi dégg wax fa dëgg yàlla awma ak yéen nëbboo lan la wax fa dëgg yàlla awma ak yéen nëbboo li képp ñàkk ci yaramam ndax ni ngay bëree suukar ci sa yaram noonu suukar léegi nag dama leen di jox benn système boo xëyee mën ngaa ndékkee suukar ndékki ba suur boo dee boisson ngay naan jëlal jus naturel chinois yi moom la ñuy naan jus naturel yaa ngi dégg su dee soow ngay naan defal tuuti suukar nga naan parce que suukar mënul ñàkk ci doomu aadama mais képp koo xam ne bu ngeen duggee principal da ngeen di jaaxle parce que diabète ni muy def ci doomu aadama te buñ la ko teree doo leen faale parce que lekk gu neex dafa neex du ngeen faale li leen ko wax ak yéen ñi nga xam ne da ngeen di togg di ci def suukar su baree barke Serigne Touba cere ngeen def ci suukar maafe ngeen suukar ko ba muy liddeeku ceeb ngeen suukar ko torojo morojo moo yóbbu sama maam bàq ya ngeen suukar ko ba mu weex sama maam nem ci yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana torojo morojo dala naan def ci suukar laal ci limon kaani cukkuli njaajaan sere too ko ci defee day gën a neex nga ne ko maam limon mu ne la duma ko ci bañ day gën a neex tubaari kàlla masàllaa ceeb mu tem tamit léegi nag li ma bëgg te di leen ko wax mooy wérgu yaram lu ko waay jëndee ci àddina jar na ko parce que dund dafa neex fi mu ne nii bu leen expliqué yéen du ngeen xam parce que da ngeen naan ci koy jaaykat la barke Allah ji Fàllu Mbàkke yàlla bu ma amati dara ci sama àddina yàlla bu ma xëy di jaay juróomi dërëm bu ngeen duggee siin maire bi la gën a màgget moo la dàkkal liggéey dañuy ñàkk parce que duñu lekk suukar yaa ngi dégg suukar duñ ko lekk diabétique bi mi ngi toj réew mi diabétique bi xale yëpp a diabète xale yëpp a suukar xale yëpp a stressé mais yéen ñi nga xam ne da ngeen a diabète ñëw leen toog fii ma wax ak yéen dee leen naan tee dafa am tee yoo xam ne ay ferñeent la yaa ngi dégg dama leen koy dajjal ma wan leen tee bi ni muy mel xoolal man balaa maa jaay dara dama koy utiliser ba pare gis ngeen lii barke Allah ji Fàllu Mbàkke gis ngeen xoolal ay bio la nii la mel dangay tàngal sa ndox dugal léegi nag bu man ni ma koy utiliser damay jël fii deux daal di jël sama glacière bi gis ngeen sama glacière bi dafa fees dell def ko ci mu nekk 4 ma def ko ci ndox ba mu fees bu ma ko ci defee ndox ba mu fees moom laa def sama ndox di ko naan yow mi nga xam dangaa am diabète day raxas sa deret wàcce sa suukar yaa ngi dégg wàññi sa suukar bu dee dangaa am trace da koy dindi ba mu set wecc yaa ngi dégg bu dee dangaa am biir da koy dindi soit danga koy saw soit biir bu daw la def